yi ñuy natte nii ci cëri nit lañ ko njëkk natte dañoo tàmbalee ñun di natt ci baaraam natt ci loxo natte ci tànk ak jéego loolu mooy li ñu njëkk natte gis nga boo demee ba tey ji nii ci anglais dañ koy wax pouce pouce ba léegi tubaab dañ koy natte pouce mooy baaraam bii baaraamu dëy bien sûr 2,5 centimètres muy pouce te ñun moom lañ daan natte baaraam bokk dañ ko daan natte bokk ci lañ daan wàññee d'accord moom baaraam 2,5 centimètres moom mooy pouce waaye am nañ lu ñuy wax sebre moom mooy tolloog 25 centimètres gis nga boo jëlee sa baaraamu dëy nga teg ko nii mel ni jamono ji nekkee xale bu ñu daan égal ni ngay def noonu ni natt nga teg sa baaraam ni tàllal ko ba mu sës ba ci baaraamu digg ba mu yem noonu loolu sebre la toll boo ci amee ñaar moo lay jox xasab mooy lu tàmbalee fii ba ci conc loolu moo indi coudée royale bi ñuy wax en Égypte moom xasab boo ko amee ñaar yoon moo lay jox ñay muy 1 mètre léegi moom ñay 1 mètre la waaye dañ koy natt ci tànk itam tànk boo ko tegee wala day wax tànk mooy boo ko tegee loolu 30 centimètres la ci jël ci nit ku diggu dóomu moom mooy nekk un foot ci anglais mooy un pied mais 30 centimètres lay teg wala tuuti lay teg boo ko ŋàllee tuuti nag foofu tamit mu jox la jéego boobu moom mooy tolloog ñay ci boo koy natt ci loxo moo tax boo gisee jongurukat yi nekk ci wàllu ñi di coupé football kat yeeg yooyu arbitre yi bu ñuy natt diggante bi ñu war a kiy dóor ak ñi fekk fa ñuy taxaw moom ay jéego rek lay def bu ci defee juróom-ñeent am na lu mu soxla ndax 9 mètres la war a doon te loolu cosaan la mooy ba suñu maam yi doon defar mbaanaar yi mooy pyramide yi loolu rek ci cëri nit rek yeneen xeetu xam-xam feeñ na ci.